أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين وصحابة الغر الميامين ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزخ المعلوم أبي العباس مولانا سيد أحمد ابن محمد التجاني الحسني وعن وارث سرهما وجهرهما أبي إسحاق مولانا شيخ إبراهيم وبركة الأنام يا إمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وتعتفي بنصرة تأتي لنا بصبر mbokk taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk ci turam ak jëmmam di sant yàlla bu baax ci àndoo bi nga xam ne yàlla may nañu ko yàlla na yàlla saxal ko ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziara ci tënk rek gannaaw nuyoo ak sant yàlla ñu ngi ñëw fas yéene commencé téere Mawlana Cheikh Ibrahima bii nga xam ne ci la commencé ci liñ xam muy téere bii mu tuddee ruuxul adab nga xam ne sartu la ci taalibe bu nekk nga war see nati yàlla mën na laa dimbale may la loo sukkandikoo dox bi nga xam ne yoon wu bari ay taxas la yoon wu naqare jàlle la yàlla na yàlla dimbale ñu ci tënk rek pour minute WhatsApp bariwut ñu bañ a guddal gannaaw a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim téere bi Mawlana Cheikh Ibrahima mu ngi ko commencé ci présentation boo xam ne daf koy présenter boppam ci lu gàtt wax ni yaqulu wax na nga war a laajte kan mooy wax mu ne la kii wax ni Ibrahima xoola Cheikh Ibrahima ci modeste ak wane ne mbir yi kenn ku nekk yow mi jàllale message bi war ngaa mën a bañ a ëppal sa bopp ci message bi xoolal tur wi nga xam ne moom rek la indi muy Ibrahima kese loolu darsu bu rëy la ànd ak ku rëy la koo xam ne la turam wi rek mën na téere moom Mawlana Cheikh Ibrahima mu wax ne yaqulu wax na Ibrahima wax na mooy wax joo xam ne dafay continuer jàngalekat yi wax nañ ne baatu yaqulu mooy wax joo xam ne jamono bu nekk rek mën naa dox mën naa ànd ak ñam jamono wante bokkut ak xaala parce que xaala moom dafiy nekk ay jamono mën naa am mu folleeku waaye yaqulu moom jamono bu nekk rek xaal boo toll rek yaqulu wax na ak yow bàyyi ne yaqulu wax na Ibrahima mii nga xam ne naj lool xaaji Abdullahi doomi Alaaji Abdullahi la Alaaji Abdullahi mi nga xam ne buñ ne Alaaji Abdullahi rek xel daj ko mu ne Alaaji Abdullahi moomu nga xam ne mooy waajuram badrinal waxaaji weer la wuy leerakoon weer la woo xam ne weer wu leer la moom Alaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu badr tur la ci turi weer yi xilaalun tur la ci turi weer yi xamaru tur la ci turi weer yi liñ xam ñetti tur yooyu lañ xamal weer badrun xilaalun xamarun nga xam ne buy soog a feeñ xilaal lay tudd mooy fukki njëkk yi moo tax Cheikh Ibrahima ba muy séntu weeram wa xan li Ibrahima laaxa xilaaluhu loolu la waxoon bu demee ba ci fukk yi ci digg bi lay tudd badrun fukk yooyu nag bu ci weer tollee day nekk dafiy nekk bëccëg bi di leeral guddi loolu beneen isaara la weer woowu la tuddee Cheikh Maam Alaaji Abdoulaye Niass mu ne badrina weer la suñu weer la alwahaaji wi leeraakoon gannaaw loolu min ba di gannaaw loolu bismillahi maa ngi tàmbalee sama wax ci turu yàlla lépp lu ñu commencé rek ci moom la commencé ndax moom mooy mutazaayiru mbir yi suma alhamdu topp ma sant ak hamdu sant gu complet la moo tax bàyyi mu ne xaaju cant yi ñeent danañ koy firee hamdu yëpp dafa ñeel yàlla foo sante rek mu jël boo sante jaam bi mu jël boo sante sa bopp mu jël boo sante jëm ci moom mu jël
mu ni gannaaw tàmbale si turu yàlla suma alhamdu topp ma sant lillahi ñeexal yàlla mi nga xam ne zil tawli mooy borom noteel maanaam moo sañ a def lu ko neex te kenn du wax ne lu tax loolu mooy noteel mooy koo xam ne kàttanam gi dafa not léppi mbir dafa not kàttan yëpp melo wi not melo yëpp turam wi not tur yëpp yàlla moom nga xam ne zil tawli mooy borom noteel alhazimi mooy aji màgg luy màgg rek yàlla ngay dimbale al majdi mooy aji tedd gannaaw loolu nag bàyyi ne nasihatun lii muy wax si nii ak laaye biir la ankay laaye biir la waykat bi waxoon na Cheikh Ibrahima ne ko nation zakirun barru rafion siti yow ku laa biir nga feeñ na ndax lim njëkk a def mooy laaye biir zakirun ku santu nga barun ku baax rafion siti ku yëkkati ko askan bàyyi mu ne nasihatun laaye biir la min nii goo xam ne dafa tukkee si man jëm fan ila ixwaan yi ci samay mbokk lan la bàyyi di laaye biir ay mbokkam jàpp naa ni képp ku yàlla bind rek mbokkam Cheikh Ibrahima la ndax sa wërsëg si loxo bàyyi ne fal tam si ko na ngeen jàpp lan la ñuy jàpp tarixa tijaan yoonu tijaan bàyyi ne na ngeen jàpp yoonu tijaan yoon wi nga xam ne mooy yoonu tijaan nag sara bu yaatu la yoonu tijaan yoon wuñ askanal koju tijaan la waaye yoon la woo xam ne yoonu yàlla la ndax yoon la woo xam ne képp ku si jàpp rek texe nga képp ku si jàpp gindeeku nga képp ku si jàpp jëriñu nga yal na yàlla boole ñu si ñi nga xam ne dañu jëriñu si barke Maolana Cheikh Ibrahima kon foofu la ñu taxawandi tënk fi darsi tey bii ba incha allah jëmmi jamono rek ñu ñëwaat bu soobee yàlla yàlla may ñu dégg lépp loo xam ne dëng na si wala mu ñàkk seddoon noonu ngeen jéggal ñu ko xam ne suñ ñàkk xam-xam la ak suñ gàtt yitte waaye ñu ngi sàkk ngeen ñaanuñu yàlla ñu nekk ay dëgg-dëgg taalibe yàlla ñu ko yàlla boole si barke Maolana Cheikh Ibrahima wa ma zalika ala llahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullah